sëriñ xaadim sekk ku yàlla may la ci wàllu xam-xamu lasaraal dafa jàng ba pare donn ko ci waajuram ba tax na yow mi bëgg listixaar maanaam ñi fanaanoo la wala ñi seetal la seet jooni jooni waaw kay jooni jooni laa wax de maanaam da ngay woote bala ngay coupé seetal la ak seet boo bëgg nag moo xam sa avenir nga bëgg a seet wala dafa am koy bëgganteet nga bëgg a seet seen diggante wala dafa am lu la réer nga bëgg a seet fu mu nekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nga ko seet jokkoo ak sëriñ xaadim sekk ci numéro bii ji feeñ ci écran yow mi am jëkkër wala nga am jabar sa jëkkër wala sa jabar wan la gannaaw yow mi am koy bëgganteel tamit nga bëgg a ñàkk seen diggante ba nga xam ne yàq du ci mën dara demal nga seeti ki nga xam ne moo nekk Serigne Khadim Seck wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii bu la neexee sax bul déplacé wu toogal fi nga toog woo ko wax ko sa soxla mu daal di la ko fajal si saa si ku ne xam na ne examen yi ñëw na ba noppi da nga bëgg am ay notes yu baax maanaam nga am ay résultats yoo xam ne yu baax lay doon yaa xam ban classe ngay def nga bëgg am résultat nga bëgg a bokk ci première yi nag laa la wax de ci 10 premières yi seetal ki nga xam ne moom moo nekk Serigne Khadim wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 913 85 63 Serigne Khadim Seck daal di la saafara loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg lijjanti kayit mu tëla damal nga jokkoo ak ki nga xam ne moo nekk Serigne Khadim bi ci gën a yéeme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor Serigne Khadim Seck ne da koy faj définitivement boo ñëwee mu faj ko ci diir bu gàtt kon Serigne Khadim Seck daal foo nekkoon man jaaxal na ma Serigne Khadim Seck daal vite fait bien fait gën a gaaw gën a wóor jaajëfal naa leen ci ànd bi ak topp bi dañ koy doore ak mbirum Mame Codou mi nga xam ne léegi tey mu fere boor ndax gannaaw bi nga xam ne li ñu am na bañ na bëgg ko ay fan gannaaw bi nga xam ne leer na ci boppam waaye leeru ci bopp nit ñi waxoon naa leen lii moom yàgg-yàgg Even Prod wala timbi di waa tim pété pété dañu ko leeral ki nga xam ne moo nekk rawat nag jog na pour mbir moobu leer ba looloo tax mu dem seet ki nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga daal di ko xamal carrément que ni sama yaay moom moo fi ebal pour ma ñëw waxtaan ak yow ci mbirum li nga xam ne moom moo nekk Mame Codou ndax gannaaw bi nga xam ne waxtaan nañu man ak moom am na lu mu juñ ci yow moom mi di Père Ndiaga nag daal di waxtaan ak nga xam ne moom moo nekk Alassane Diongo daal di waxtaan ak moom xamal ko carrément que ni ñaari fan laa la may ñaari fan boo waxut li nga xam ne moom moo nekk dëgg bi bu waa man dinaa révéler li nga xam ne moom moo nekk dëgg bi moom mi di Alassane Diongo nag dafa mel ni ñaari fan yi xeeb na ko waaye doy na sëkk nag ndax il est temps ñun ñëpp ñu xamandoor que ni Mame Codou mi kii moom moo nekk yaayam donte la yaayam wax nañ ne dafa génn àddina waaye war nañuy xam moom mi di Père Ndiaga nag gannaaw bi nga xam ne jógee na kër Makhoudia Tall ñëw fekk fi nga xam ne moo nekk maam bu jigéen daal di toog di ko laaj lan la jëlee feneen waaye attaque la ko defalee de parce que xamal na ko carrément que ni man sama ëmbal gi nga xam ne ëmbal naa ko sama jabar bii di Mame Codou lan moo ko war a mën a yóbbu kër Makhoudia Tall père Mame Khoudia nag moom damut dikut fi mu toog la toog wax ji dem ba ci biti lan moo ko fa yóbbu du kenn kurut ki nga xam ne moom moo nekk Coumba Tall ndax moom du net li de waaye lu mu yëg mu siiw mbiru intérêt dëgg moom la ñu gis ci diggante bi rokki ndax maxu daal tegal na alkaali plan waaye plan boo xam ne dafa am dëgg sëra ne ko daal ba naa la lijjantil kaaw ki nga xam ne moo nekk Nogay waaye danga may lijjantil yow it kaaw Dieynaba Tall mu mel ni daal ñoom ñaar kenn ku nekk yaa ngi ràcc daal di tay soron kon maxu mu ndaw daal li mu wax alkaali nii moom loolu la bàyyi xel te loolu la décidé loolu nag waxtaan nañ ci ba ñoom ñaar ñi déggoo ba ki nga xam ne moom moo nekk alkaali daal di wutali kër turu ndooram moom mi di alkaali bi mu demee nag fekk na dam ci bunt bi xaw nañu jàppante waaye nag na dugg mu waxtaan ak nga xam ne moom moo nekk Nogay waaye kii di maxu nag moom affronté na dem ci nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall bi mu demee daal di ko fekk ci biir kër gi Dieynaba Tall recevoir ko ci salle bi recevoir bi nag recevoir forcé la parce que maxu da ko xamal carrément que ne li ma bëgg wax du ma bouger centimètre te waxuma la ko te sa yaay sax moo fekkee loolu daf may gën a neex en tout cas moom xamal na ko carrément que ni gannaaw sa yidde bi jeex na man daal li ma bëgg moom mooy ñu doxal suñu diggante ñu daganal suñu diggante bu ko defee ñu marié wu man ak yow moom mi di Dieynaba Tall nag bañut loolu benn yoon ba tax na maxu mu ndaw moom li ko yëgatoon mën naa ni sotti na presque waaye alkaali nag est ce que li ko yëgatoon sotti na wala sotti woon en tout cas maxu mu ndaw bi mu génnee di ñibbi daje na ak nga xam ne moom moo nekk Fatim Thiam daal di ko xamal carrément que ni dama ñëwoon seet si nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall te li ma bëgg sax moom mooy ngeen maye ñu balaa yàgg ci dimanche bii daal incha allah comme yiddeem gi jeex na daal parce que yéene naa ñëw ñaan ci ko te bu ma ñëwee da ngeen ma ko may
par A ou par B. Maxu nag mu ngi wane carrément que moom Dieynaba Tall moom rek la bëgg, comme moom rek la bëgg nag te Dieynaba Tall léegi mag la, maye ko force la. loolu amul sax luñ ci négocier ak nga xam ne moom moo nekk Fatim Thiam nag daal di jaxasoo tam ci nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall pour wut solution. Dieynaba Tall xamal ko carrément que ni man maxu man la bëgg te man mii moom laa bëgg te da ngeen ñi maye nag mu neex leen wala mu naqadi la. boo ma mayewut sama papa dina ma maye, mu sama papa mayewut sama maam dina ma maye. kon nag mbir mi tànk jàmm rek nga ci mën a dox balaa nga ciy ñaaw, ndax boo ci doxut tànk jàmm di nga ciy ñaaw, ndax boo mayewut sama papa maye, bu sama papa mayewut sama maam dina maye. lii daal mooy kàddu yi nga xam ne Dieynaba Tall daal di ko wax ki nga xam ne moo nekk Fatim Thiam di yaayam. ginnaaw ay jàmm xësa seet si nag ki nga xam ne moom moo nekk papaam, waaye ñëw fekkaale ki nga xam ne moom moo nekk Idi kër gi nga xam ne moom moo nekk kër maamam. mère Issa Gueye laa xamul moom fan la laa xamul ba fekkut fi nga xam ne moo nekk xësa nag daal dina annoncé papam nouvelle bi nga xam ne moom am na ko, moom mooy dafa war a am li nga xam ne moo nekk doom, dafa war a nekk papa. mais Idi lan lay salu si li xësa wax da ko tax déception wala moom dafa mere ki nga xam ne moo nekk xësa. en tout cas lu mën a xew xësa moom ñëw na pour baalu ko àq. léegi nag mu des ndax Idi dina ko baalu àq wala du ko baal àq. en tout cas Idi moom bu ma doon yow damay bàyyi lépp ci suuf daal di ko baal àq ñu jàll ci leneen. nettali histoire daal histoire rek lay indi te fàttali lu jàll dafay xaw a doy waar, kon looloo tax Idi war a jël bal bi bës ko ci suuf. comme moom instant yim toll nii moom mu ngi ci ay problème yoo xam ne guddi gu bët setagul la, xamagul naka la koy seeree. kon kii di xësa war na ko mën a jox épaule bi nga xam ne moom la soxla ba tax ne baalu àq bi mu koy baalu nii loolu da ko war a baal ñu jàll ci leen. ñu jeexalee ko ak mbirum Père Ndiaga, ndax gannaaw bi nga xam ne dajale na kii di Fatim Thiam ak Daba Thiam daal di leen affronté xamal leen carrément que man samay wax duut yéen a koy teggi, li ma bëgg moom mooy am te li ma bëgg moom mooy ngeen bàyyi xale yi ñu sëy. yéen ñaar nag bu nekkee yéen da ngeen pare pour jëflante, da ngeen pare pour reyante, pare pour lekkante, mën naa leen tëggal combat yóbbu leen ci tefes ga, bu ko defee yéen ñaar ngeen rak du ma àttee lu dul kenn rey na moromam. man daal lu ma leen di wax moom mooy kàddu kilifa laay waxee, te kàddu gi may wax nii nag du ma ci dellu. li ma bëgg moom mooy Nogay ak nga xam ne moom moo nekk alkaali ngeen génn si seen sëy. alkaali dina jëlaat Nogay mu ñib si kër gi te bu boobaa yéen ñaar kenn du ci wax, te alkaali dina jël Nogay yóbbu ko Angleterre ba xam kan mooy wax. ab kàddoom nag moom kenn du ko tegg si ñaar ñi parce que moo leen yar, xam na seen jikko ba pare man maîtriser na leen bu baax a baax. ba looloo tax bi nga xam ne jël na ko moom mii di Père Ndiaga du ci dellu gannaaw benn yoon, dina daal di boolewaat ñaari xale yi indi leen seen néegu sëy. bu ko defee alkaali daal di jël Nogay yóbbu ko utal ko passeport utal ko billet yóbbu ko fi nga xam ne moom moo nekk Angleterre ci wetam. te bu boobaa Fatim Thiam mbir mi du ci mën dara. Fatim Thiam nag li ko dal nii yëpp moom moo ko yóbbee boppam, ndax bu jàppee woon Nogay comme doomam bi mu sukk jur konoon amaana Nogay dina toog ci wetam ba li nga xam ne moo koy dal nii du ko dal, ndax Nogay moom Fatim Thiam mi bët bi mu koy xoolee rek moom mooy bët Daba Thiam moom mooy sa yaay. loolu la koy xoolee ba tey gi mu naroo ñàkk li nga xam ne moom la amoon muy favor bu rëy bi nga xam ne Nogay wàccoon na ko muy gëj a toog gi mu gëj a toog. kon moom mii di Fatim Thiam mën nañu jàpp ne dina daal di delluwaat ci waañ ba duggaat di togg ay toggam, ndax loolu yëpp lu ko yóbbee nag mooy noneel gi nga xam ne am na ko ci digganteem ak ki nga xam ne moo nekk Daba Thiam, waaye kenn du jël doom di ko xeexee yaay. ku ne xam na ne yéen ñaar am ngeen ay problème, waaye problème yi dafa war a am seen diggante ñaar, seen yoonu doom yi nekkut ci ba tax na war leen jël seen doom yi di ko xeexee li nga xam ne moom moo nekk seen problème. loolu nag bëri na ñu muy dal, bëri na ñoo xam ne buñ demee sëy rek seen goro yi dañ leen dal di bunt xataal. te loolu yëpp lu koy waral mooy kenn du bëgg ginaar bañ cuuj. loolu la ñuy wax kenn du bañ ginaar ba pare bëgg cuuj. kon Fatim Thiam ak nga xam ne moom moo nekk Daba Thiam il est temps nag ñoom ñaar ñu teg leen ngay ci suuf. doy na sëkk nag ndax seen doom yi mënuñ jëlante ba pare yéen ñaar ngeen bëgg a dëkkee ci xiir ak ngaayo. loolu daal xam naa ne nekk na mbir moo xam ne mbir mu nar a doy waar. jaajëfal naa leen ci ànd bi ak topp bi di la demande nga abonné bu nekkee abonné ko aimé suñu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi ba beneen yoon jërë ngeen jëf.